lan moo tax joueurs espagnols yi ñoo gën a technique que les joueurs anglais? Je crois que ne trouvé nañ réponse bi ak Rashford, parce que Rashford bi mu ñëwee Barça dafa choqué wu ci premier entraînement. Je crois que ne xam ngeen ne moom Rashford ñu ngi ko formé à United, moom il est toujours joué en Angleterre, mais saison bi moo njëkk a nekk premier joueur britannique bi évolué sur les couleurs de Blaugrana depuis Gallagher. Moom mi ngi rejoindre woon Barça en 1986, ça fait longtemps, c'est-à-dire kenn nekkul woon di comparer le jeu espagnol et le jeu anglais, parce que lu néew ci joueurs anglais yi ñoo ñëw di jouer ci la Liga espagnole. Mais Rashford moom remarqué na changement bu rëy bi am ci Premier League et la Liga espagnole. Bu dee Angleterre seen jeu dafay basé wu ci course ak esprit, dañuy def lépp sur intensité, alors que en Espagne ñoom c'est tout le contraire, ñoom ci rythme de jeu bi lañuy gën a focus que l'intensité. Pour Angleterre ñoom dañuy jàngal joueur bi mu def lépp ci talent, alors que en Espagne ils sont une autre mindset, ñoom dañ lay wax nga utiliser talent boobu ci heure bu baax bi. looloo tax boo gisee Lamine Yamal di jouer doo am impression que ne joueur bu am 18 ans moo jouer, da nga naan kii xanaa depuis 10 ans mi ngi jouer ci la Liga bi. day jouer à l'aise sans gêne, c'est pas seulement le talent de, mais dafa am benn mindset boo xam ne la machia du Barça du ko def ci moom, mooy l'intelligence de jeu, maanaam dafa am xarañte jouer, agir au bon moment, xam heure bu baax bi. moom Rashford ci boppam wax na ko, mu ne le football espagnol daf lay jàngal ngay penser plus vite, di def ay génn yu intelligent, mais surtout nga adapté di agir moment bi la soxla. kon gars yi egsi nañ ci fin vidéo bi, mais avant ñuy dem maa ngi lay laaj benn question, mooy que la Liga est le premier, ban moo ci gën a technique? bu dee la Liga bindal 1, bu dee Premier League bindal 2. ciao, à la prochaine. bu fekkee vidéo bi neex na la partager ko sa benn wala sa ñaari xarit.